amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi xibaar yi dañuy wax rek ci accident bi nga xam ni nekk na si diggante ñeenti woto benn bi ñu ni camion la foofee nag ca autoroute ca booru Kër Mbay Fall mu mel ni dem beek dikk bi dafa tega tembe looloo waral kon ñu ni sax nag accident boobee nag moo ko daal di jur. tey jii ci suba ci alxames bi ca autoroute bi foofe nag ca watu AIBD ca nag booru Kër Mbay Fall accident boobee tax na kon ñu ni kon oto yi demuñu dikkuñu mbir mi metti loolu kon tax na ñuy woote rek di wax ni nañu dal wala bu ñu fekkee mën nañu jaar ci yeneen i yoon ñu daal di koy def rek ngir mën a génn ci circulation bu metti boobu. ñu daal di wax ci lu soxal nag mbiru Mame Ndiaye Savon mu mel ni sax nag ab audition dinañ ko amal tey jii maanaam kon rek Mame Ndiaye Savon dinañ ko rek daal di déglu ci alxames bi nag foofee ca division spéciale bu cybersécurité li ko waral bokk na ci plainte bi nga xam ni tegoon na ko ci ndodd influenceur boobee di engagé ginnaaw ay tuuma yemu tegoon kon ci ndoddam jëm rek ci ay tuuma yoo xam ne mu nu tegu ko fenn ñaaw loolu nag ci déggin suñu natango yi di waa Seneweb ñooñu ko xamal tax na nag fi mu nekk nii bile procédure nag ñu ngi koy daal di génnee ci altine gi nag ginnaaw bi ñu sàkkoo kon rek ñu daal di xool plainte bi ak itamit rek xool li nga xam ni moom mooy tuuma yi nga xam ni kon engagé waxoon na ko tax na sax suñu naataango yi duñu xamal ni kon audition boobee ginnaaw bi ñu defee enquête bi ngir nag mën a xool rek fa la daal di jógee daal di nañu koy leeral nag moo waral kon kii di Mame Ndiaye Savon ñu daal di koy wóolu tey. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar. borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ di gis nga ni nga koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara tey garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat